Maam Jaara nu mat royukaay moo man góor moo sellal te moo jara taas moo seen mboor. bismillaahi ñu jukk roy fi baj géwél ya tey njukku tafri laal ko sa yax bokk di baxru xaasawal njukku ràññe leen galanub way wi seetlu leen la muy tëgg kàndangal lefu ab yaat yi xaafi yam yi day rëkk may nuyooti ngir bàkkal fi ummu naa sunub sang ngën gi ndey ma ni yaaram ba teena laaj ma fu mu dëkk fay nu yooy le ma war gën ji nday jamaay ki cay dikk léegi ma laaj bee di gën ji nday ja fu mu dëkk alkarim du ko jar càllalaak ndeyam amul sikk ay sërif lanu teddee sa sunu yoneen ba bur tagg mooy jigéen jafi semmal kamam ya mooy ka buur tabbu ay mbiram mu di asgor su baax sa kenn mus la sikk sukkuraan ma ni jaaraama yaa fi indi ab jant bu yilif jamonoom ñii fi gën ñëwoon njëkk noon ba kum musa jël sànki xëy nga foofa réer mër yow sa doom bind ay ton ci géej ga lépp di tagg meññi yaari mi mbàkkeek mbu soobee tax ku ney sukku ngir sa doom ma ni kum woona daw si ñëw fu mum sëgg ndaa yu fees ya nga doon rooti say bagaan ku ney sukku daam sa doom julli kaw géej ga tey rukkoo xakay siggi mat na ndey ku ne yaa jomme yaa di mbër mi xëy dëkkoo yàlla sax di koy wéetal mu far la sédd sëp njëkk ndokk yàlla ni maam saalihaat yi xëy si nañ takk yee salaat la xasaay soobu ngir ma am ca ñuy ñukku wóor na yàlla soo teeloon di yaayu saali xoq son yi mbaa yuusufa ma géttoon sa taar ba mbaa ka bur tag pourquoi nga ni isaa ki maam xaliilu mi xadd baytillaahi te ndëggoom yi fees na dootu raaf mukku tedd ngay ëxlu mbàkkeek mbu soobee yaaya yoo tagg nip géwél di lay bàkkal galan ya foor ya tey njukku tey tangal bu mi dëndëm ya buur galan ya muy rëkk ngay kaab ma di buu sayri yow kaala sunuy digg yaay ki tax poroxaan tiim sa gox ya ngën gi ak dëkk kuy ziyaar si bu seeroo ngëneen ya am fa lëm digg jërëjëf sukkuran merci teen ki yu jaraw lakk jokku njël asilaana ki marhaban mu mat sëkk am diine rafet melokaan yar say doom am jàmmu sawar te du tooñ raw sëb tuur